kon ma ko digen waccay jay da ngay na am kan bu joge bu ndur muy man ni wala da ngay na bëgg suma demé na waccay jay bu ñu tag yeen ci bitt bu ñu tag di xol kon dama bëgg ngeen ci bi yekkay ndax way da metti te bu da metti ñu maggal sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ci ko nak dina wut ah muhammad akuna def ala di ma ngal ko ma sise to xasse se ma
Yeah.